li nga xam ne Cheikh Ahmed Tidiane Samb ñii doon na ko wax léegi ñu ngi ciy delloo ak nuyoo bu baax di mboolem ñi nga xam ne ñoo bokk tey jii nag mu ñëwoon ngir gunge pèlerin yi nga xamante ne bii ne moom ñoom ñoo bokk Sëñ Tuubaa ñu war a dem incha allah joxe seen faratay ak ca Makka njëkk a jaar ca ba muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Madina bu ndaw nee na war na noo sant yàlla bu baax alhamdulilah jóge ci Xadim dem ci Maxdum ndax jóge ci Xadim dem ci Maxdum rek la bi nee na bi ngi ñaan yu dem ak jàmm dikk ak jàmm suñu borom may nu ak wér ak kattan man nañ fa war a def lépp ñu def ko ba mat te bu noppee itam suñu borom lenn dul ajjal li gën a sakkan ci yéen ñun ñii nag li gën a sakkan ci ñun ñun yaakaar Sëñ Tuubaa ñun ñii nga xam ne ñooy taalibe Sëñ Tuubaa jàpp ne di ngeen liggéeyal Sëñ Tuubaa man jàpp ne aj yii ñuy def dañuy liggéeyal Sëñ Tuubaa fii ngeen jóge ba keroog ngeen di jël si fii ñuy jógee ba keroog muy dellu si da ngeen jàpp ne di ngeen fi fas nañ jàpp ne luñ fa fas fasal ko Sëñ Tuubaa te fasal ko Sëñ Tuubaa suñu borom nangu na ko jiitu ngeen di ko def suñu borom nangu na ko jiitu ñu di ko def dana leen ci fay loo xam ne danañ ci fay loo xam ne bu ngeen ko defaloon seen bopp buñ ko defaloon suñu bopp duñ ko am lépp loo def ci Sëñ Tuubaa tax ndax lépp lu waaye di def ci Sëñ Tuubaa tax mu jëm ca moom suñu borom du ca xool dara day nangu lépp kon nag yéen kon nag nun ci toolub Sëñ Tuubaa ngeen jëm ci toolub Sëñ Tuubaa la mu jëm ngeen doole seen pas-pas nan doole suñu pas-pas bu baax te gën a góorgóorlu xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa rek leen tax te xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moom tax a jóg yàlla leen yàlla gàttandu yàlla na suñu borom gàttandu te dimbali nu ngeen àggale ban àggale te sëñ bi nangu lépp yëpp ñu boose ñaanal ko yàlla yàggal ko fi waaye tool nga nangu ñaan te nu bokk commencé ñaanal ko Serigne Abdou Samad yàlla yàggal ko fi yàlla yokk wéram may ko fan gudd lool ci barke yeneen ci ko ñëpp ñaanal yàlla yàggal ko fi te may ko ngërëmal mais mboolem bi yi nga xam ne Serigne Abdou Samad yëkkati na ko jox ko taalibe yi ngir ñu dem ziar Seydina Mouhamed ñun ñëpp àndandoo ñaanal ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér sagu kër maamam Xaadimu Rasuul la sagu réew mépp la Mbakke bala ay sa borom jumaa ji loo dund doyul amin amin ya rabbi amin
بهجة